sen cabine medical sop serigne saliou mbake mbok mola andil garab gi dupe ko keur gi da fay neex keur gi da fa wara neex ndaxit keur neex rek ko ci mbok yow mi gor mayma nopte digluma garab gi le ya ko taxajuk yow mi nga xamni boy sey da ngay gawa daanu wala sax boy sey do ag wala yow mi dem ba tele garab gi nga xamanteni dan ko dupe keur gi da fay neex sen cabine medical sop serigne saliou mbake mole bismillah ñu commencer syllabaire un nouveau syllabaire de Mamadou Ebenta aw mom daf lay jangal ni ngay lire boko jange bam jeex da ngay meuna lire français te da nga am ay mots yo comprendre a ci ñu commencer ci suñu première leçon ming ci page 13 ay wa mu ñew ne un canari un du ben un su ande tour ap lay tek ap ap moy li ngay wax nonou ap nangam la ap nangam deng un canari ap nda kon non lañ koy tekke legui xolal fi ñaari ñaari haraf lay joxe ñaari lettre par ñaari lettre ka na ri lool lañ wax syllabe syllabe moy doguet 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 kon am nga fi ñet doguet legui doguet yoy nak lañ wax syllabe motax ñu tuddé ko nouveau syllabaire livre tout nono kon un canari moy ap nda kon légui da ngay xol baat bi ni ngui koy jàngé ka a ka na a na ri i i mu jox la canari légui leçon bi nak tay day jàngé le i motax i da ko ñuulal da fa ñuulal i ne le i la bëgg jàngalé tay nga xam fo gis ci i rek da ngay xam ne lii moom i la moom kii moom jam na ko moom jam na ko tomb baa ngi nii jam na ko i cuut na ko i mi ngi nii i un canari un épi un épi épi mooy gubub dugub gub gub la ñuy wax épi waa épi épi mooy waaw kay mooy gub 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 waaw alcorane wax na ko dégg nga sumbulatun moom mooy épi mooy gub un épi aywa gis nga ko kon i bi ni nga ko ñuulalee kon i bi da ko war a jàngale moo tax mu ñuulal ko un épi léegi i nag tey ku ko doon bind noo koy bindee da ngay def ab rëdd rek soo defee rëdd rek def nga i kon i jafewul ndekate i daal ndekate ab rëdd rek la ab rëdd mooy i ab rëdd rek mooy i xoolal kon naa def i ni ma koy defee nga def ab rëdd mooy i ni nga koy bindee nga defal rëdd ab rëdd waa i ni nga koy defee ma ne defal ab rëdd ah waa yow i yomb na di ma ne bul fàtt tomb bi nag defal tomb bi ci kaw kon ndekete lii boo ko defee ne mooy bind machine soo ko bindee bind loxo nag da ngay mel ni koy def ab un da ngay def ab cat da nga koy defal ab catu kanam soo demee ne catu kanam defaa naan ko catu ginnaaw yaa ngi nii kon def iwum loxo ngi nii mu rafet lool kon jëfewul kon jëw njëkkal def rëdd ba pare soo defee rëdd ba pare def fii cat bu ndaw defaat cat ndax cat yi mooy tax ñu jàppalante cat bii nii mooy bu indiwaatoon beneen araf rek day jàppalante ak moom kon iyaa ngi nii kon bis ndiki tey xàmmee naa i moom tey duma ci am problème kon lool tey i lijjantiku na kon i la doon jàngal tey kon i moo dëkk nii kon i machine mi ngi nii i loxo ngi nii gis nga dafay xaw a niroog un gis nga ko nga def tomb bi i bind machine i bind loxo i gis nga ko léegi te geneen wet ga nag sa wetu ndejoor fële mu def un enfant vêtu ab xale bu solo dégg nga un enfant nu ab xale bu sumeeku ku solu yére ku solu vêtu ku soluwut nu léegi tey fii lu mu fi jàngale tey tey nag u lay jàngale kon i bu doon ñaari yoon mooy u waaye du am tomb nag moom du am tomb bi ci kaw kon ah jafewul de moomit comme xamoon naa i ni ma ko doon defee i de moom nee nañ moom ab rëdd rek lay def ab rëdd rek
wa jafewut de yi de jafewut ñu ne la kon budé uyu le mom dafa bénn reud ci wétam rek dafa dé bénn reud ci garab wétam rek wala reud bi nga defal ko ciat boko defé ciat ba nopi defalat ko ciat xam nga moy yi yi bobu ndé binu loxo nga doli wat benen ci kanamam defat ko ni bu jeex wala ñaar reud yi boko amé paré ñaar reud yi amna ñaar reud yi paré ma defal len len gis nga ma jappal ma jokkale len dara ci souf gis nga lima len jokkale li ci souf ni ma len jokkale bo nopi lay defat ab gen ni ci kanam bu jeex kon dal i moy ben bi moy ñaar yi i ak u tay mom lañu jankon i moy bu gatt bi i moy bu guddu bi ndax ñaar yi u lañ bolé ñaar yi lañ bolé mu ñu ko i i i parfumerie motax boy jang parfumerie faaw da ngay xëc parce que ñaar yi lañ bolé fofu parfumerie bo na ramé jafé jafé xëccël fo gisé rek bo na ré am jafé jafé ci baat bi rek xëccël parfumerie ndax ñaar yi nga bolé té yi dafa am tombe une du am tombe kon lool moy jang moy le son tay bi kon motax u u u bo xëccu rek baxul xëccël dé i i i u i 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 deug legui nak baat yi nak ngay jema japp rek moy moy le son tay bi epi moy goup epi canari moy ab nda moy nda rek nda ndax deful 1 su defé 1 moy ab su deful 1 nga né nda rek epi goup canari nda image moy image comme niñ ko xamé rek moy suratul farine moy farine mom lay wax nan farine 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 yi mom bu leer ci grawout moy bu leer ci grawout yow jappal li rek li gëna ñor ci leçon bi moy i ak u mo gëna ñor ci leçon bi li fi gëna ñor moy lool li la lo japp aba ndolen da ndolen da dina ñëwaat farine une une moy bu jigéné un moy bu goré ab bu goré une moy ab bu jigéné ab bu jigéné nu moy lu suméku ku sol yéré fusil moy fétal fétal fusil lune moy wèr lune épi gis nga mo bindar ko bindu loxo canari mo bindar ko bindu loxo image mo bindar ko bindu loxo fini moy nopi paré moy fini farine moy farine rivière moy deg nu moy suméku vêtu moy solo parure moy ay takay parure moy takay fusil moy mbété wala lolu mo xon sank sax fusil moy moy fête fête cultivateur moy baykat cultivateur moy baykat cultivateur cultivateur bat dafa xaw gudd épaule moy mbag épaule moy mbag kon yi mom lo ci faté grawout waaw épi canari image farine une nu vis fusil lune épi canari image fini farine rivière nu vêtu parure vis fusil fusil cultivateur cultivateur épaule moy mbag légui kon li nga jëm bind yo so démé woutal kay nga jëm ko bind xolal xolal wota mo ne première leçon gis nga très bien lima don wax avre bi nga def wota mo ne ñett ret diag ni un day duro un leena deng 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 mo ngi def i i ñaar i yu takalé moy u do do amati point deng nga bind nak leçon suivante i u i nga bind ko nak bind ci bare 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 sa loxo tam ko légui lool moy leçon bi ko nana sa bokk jaga jum yalla yalla barkel sunu xam xam